dafa am loo xam ne moom la soxna Binta Diallo Gueye wax ci Seneweb démb ñu ànd ko teewlu. dama jàpp ne ñoom wane nañu parce que les gens savent lire entre les lignes. Diallo avant oui amoon nañu benn entente mais léegi ça ne va plus depuis la dernière sortie du premier ministre. On sait que les carottes sont cuites. Malgré la réunion qui s'est tenue au palais. Même malgré la réunion qui s'est tenue au palais, toi, j'ai écrit sur mon post, sur mon statut, que tout le monde regarde, que le président Diomaye wax yépp buñ ko génné won du baax. On a censuré les propos du président, dañ ko couper. Li mu waxone yépp xam nga nekkuma fa. Waaw. Mais ku fa nekkone di personnalité ci ñom moma wo néma té duma wax kan la nak. Non, jaru ko. Non, je le dirai pas parce que c'est une source peut-être. Néma est-ce que dégg ngeen di mané ko non mu néma parce que génnu. Comme lan par exemple. sama chaise bi yàlla moo ma ci teg loolu laa la ciy may président Diomaye moo ko wax bi mu ñëwee. bi Sonko waxee ba pare. xam nga Sonko day wane toujours que ni moom moo fi teg Diomaye. waaw xam nga Diomaye waxoon na ne Sonko moo ko fi teg. waaw bu mu lor ne na ko xool. il avait dit ça. mais bi yoon bu mu ñëwee dafa ne sama fauteuil bi yàlla moo ma fi teg. loolu nag boo ko bu la doyul dara dootu la doy et l'avenir jugera. mais li nga wax ni man am na ñu ma ko confirmer que nekkul lépp a jéem. ah voilà effectivement que boo gisee vidéo sax di nga xam ne. am na. bon Diallo. man fenn rek laa d'accord wut ak yow mooy fi ndaw si waxee ne am na ñu ko wax nga ne am na ñu wax loolu mais bi ngay confirmer waat daal ne am na ñu mu wax ne lépp génnul day niru ci ne da ngaa mel ni lu dëggal ndaw si wax man gisewuma ko noonu mais mën nañ ko gisee noonu li tax mooy dama jàpp ne jotaay bopp bu nekkul en direct nga soxla ci journal télévisé loo war a génne wala nangam ak nangam moment yi nga war a génne rek ngay génne. yéen gis ngeen ni mbir yi di demee léegi nag foofu dafa am leneen lu mu interpellé lan la président Diomaye di nëbb foofu xam nga tey dafa mel ni sax dayo bi Sonko am yéen a ngi koy confirmer Binta Diallo mi ngi koy confirmer que ñu ngi dagg mbir mi Diomaye nanguñu dagg ko xam nga kon léegi day wane ne kon kii ko sut dayo même loolu rek à la 10 ans yéen a ngi confirmer di nangul doole ji yàlla jox Sonko sans même le savoir. Penda Diallo Gueye nga wax lu dul xaw ma Binta Diallo la xaw ma Penda waaw nga waxati lu dul dëgg Sonko day wax fu ci nekk di ne moo teg Diomaye taxawul fu nekk wax ko benn yoon la mujj masa taxaw tey wax ko ci foofu ak bi mu taxawee ak Mélenchon c'est pas toujours la koy wax Sonko da ko jëf président Diomaye confirmé ko Sénégalais yëpp xam ko. dalañ ci ñëw bu ma ñëwee ci ki topp ci kii nga xam ne même jubluwaay bi benn la mooy ki topp ci ki benn wax li wala Binta Diallo Gueye gis nga dafa am loo xam ne saytaane ngeen fumiste ngeen rambaañ ngeen yàlla nañu yàlla musal ci yéen yow bi ngay nekk ci benn groupe boo xam ne yow waxal nga ko sa bopp xamoo li xew maanaam leneen ak leneen moo fa am li waral sa rupture wala nangam nga dugg fii bëgg fa gën a xam nit ñi leneen lu dul loolu li ngeen defoon te président Diomaye wax naa ko keroog fii bu ngeen yaakaaree ñaar ñi dañuy tas bu ngeen reetaanee du ngeen kekku lu leer la ma ne leen saay-saay wala fenkat bu mel ni yow wala sàcc yu mel ni kulunaa yi ku ci police jàpp nga dem police ñu lay entendre dugal la ci benn salle ñaari inspecteur jàkkaarloog yow di la enquête kenn ki day jouer rôle policier maanaam rôle gentil policier ka ca des jouer rôle méchant policier yow fenkat bii su dee da ngaa jàpp ne gentil policier bi moo gën ci yow booba nga nax sa bopp amaana sax moo gën a bon ci yow ñaari mbir yi mooy li am beneen bi muy divergence ci mbir lii lañ bëgg fii lañ koy jaar dañuy reer doog a julli ak dañuy julli doog a reer nit mën na cee am jëkkër ak jabar mën nañ cee am divergence mag ak rakk mën nañ cee am divergence xarit ak nangam mën nañ cee am divergence waaye li am solo mooy na njaboot gi reer mooy njaboot gi lii lañ bëgg yoon daa war a am ci dëkk bi lii lañ campagne woon kay ne nañ xaar ni nangam loolu mën na am divergence mais fiñ point commun bi tax ñu am mooy bi nekkoon projet bi te loolu yaakaar naa Ousmane Sonko mi ngi koy doxal ba tey damay ñëw ci kii nag muy mag mi. wax bi wuute mooy dañ ne woon ne dañuy dem vers le président et le vice-président page 21 ou 20 dès le début
ci projet bi ñu jékki-jékki bàyyi ko indi un premier ministre fort mais premier ministre bi foragul kenn jox ko force yi fi mu nekk nii mu ngi faible génn na yuuxu na te daawul yuuxu xool ki mu yuuxu tontu mu leer mooy faible na moom xam na ne jàkkaarloo na koo xam ne kii ci situation bi mu jàkk nekk nii ki mu jàkkaarloo moo ko bu doole te ñoom dañu bëggoon ku faible ku fort dañu bëggoon parce que kii ko fort na tey ku yuuxu day fort mais am na ñu koy weddi lii moo waxoon fi maa ngeen koy fàttali benn picc la bu ndaw mais nañu moytu bu nekk jamu nañu yokk mu nekk taab bu nekkee taab ba nekk play mën nañu dagg loxo bi mu nekk maa ngeen koy fii wax naa leen ko il y a 3 à 4 mois fii parce que seen diggante moo nekk diggante bu jafe xam nga soit ci li ma wax qualifié Diomaye picc mooy yéen a def président Diomaye nit ku bon yéen a bëgg a def Diomaye président Diomaye nit ku bon présenté ko waa Pastef yi nga xam ne muy jom la ñu feese ngeen nangu ko même sax du ngeen koy nangu maanaam ngi ñun waa Pastef ngeen présenté yéen day baax ngeen Sonko baax na waaye kii moytu leen mu doon picc après mu doon jamut mu nekk taab dañuy mujj dagg loxo mooy da leen di rey yéen lii ngeen ñu wax yéen ba tey li ngeen di jël yëpp moo tax président Diomaye ku am xel la yéen ñi koy tàccu xam na ne ay saytaane ngeen ay waaba jiiba ngeen magum rambaaj yu demee nii moo xew ci penc mi ñu wëyal rek mu daaneel. Sonko moo waroon commencé jàng bu yàgg. jàng nekk le second nekk surga ki nekkoon surgaam. maanaam Mariam Diagana mi nekkoon ci kër gi di sëy moom la fi Doudou Wade bàyyi takk mindaanam ba pare ko tabaxal ko ci appartement ci kër gi. bu ma fa fay commencé fanaan day nekk jabar comme ñëpp. day ay. xam nga illustration bi gis nga bu ngeen gisee kaaw Fallou gis nga valeur sénégalais vrai sénégalais. bi ñu daan am bu njëkk mooy da nga daan gis suñu bàyyi am ñeenti soxna ci kër gi problème du am yéen nag seen génération bi ñëwee ci la Sénégal ñàkk lu bëri ci la perte ay valeur parce que li ëpp ci yéen dañoo ñàkk jom li ëpp ci yéen nag laay wax maanaam ci maas gi toll nii maanaam Sénégal valeur yi mu amoon ci maamaka maamaatam dafa ñëw ba yegg si fi ñu tubaab bi wiilife yóbbu ñenn ñi école des fils de chef jublu ci laver seen ay cerveau jël ñi waroon a fare suuf farele leen kaw moment boobu dafa am fu ñu jekku Sénégal nga xam ne damay wax ne diggante ñi am téeméeri at jamono boo leen natt jëm suuf foofu la mbir mi tàmbalee di yàqu mais lu ñu gën a jëmaat suuf ba ci ati 70 yi ba ci ati 80 yi li ëppaat ci génération yi ñëwaat di gën a amaat jom ja nga xam ne mi ngi fi woon masu fee jógee la daan fa ndox daan taa amoon ni tepp ndox mi commencé di formé waat di ñëwaat loolu mooy li nga xam ne gis nga bu ngeen xoolee sécheresse su Sénégal fi mu tàmbalee même sécheresse boobu rafle googu noonu la amee ci wàllu jikko les années 70 yi maanaam ñi nga xam ne ñoo mësër yor mbir yi nga xam ne ci jamono ay 1970 ñi ngi am ay 30 ans wala 25 ans 40 ans war a jiite ak yooyu ñooñu ci ñoom ñu bëri dañoo ñàkk jom maanaam jom ja nekkoon ca magi bërki démb wala démb ya newul ci ñoom mais li ñuy ñëw di dundu nangam di jege siwaat maanaam fa ndox mi daan taa mi ngi am tepp ñàkk gi di am ak yooyu mais ñi juddu moo tax Cheikh Anta doon misaal ne Ablaye Wade dina falu ñu ne ko de nangam mu ne bu gone yi di am fanweeri at ñii nga ñuy juddu année bii bu ñuy am fanweeri at ca lay falu waaye ki topp ci moom moo war a defar Sénégal yàlla di jox ay nit mooy surtout ñi juddu les années 70 Ablaye Wade giseen gaan même sommet FAO mi ngi wax naan Afrique bi woon bokkut ak bii Afrique bi fi gone yi fi ngeen jànge fa la gone yi jànge maanaam mi ngi natt boo xoolee waxu Ablaye ak Cheikh Anta dafa am concordance foofu dafa roofaloo ne leen gone yi ay idéologie lu leen tënk ay léniniste marxiste léniniste keneen ak keneen du leen tënk ñoom li ñuy def mooy dañuy kii moo tax ay ku mel ni ñoom Ousmane Sonko après ñi judd après ñoom nga xam ne ñoo leen mën a topp les années 80 comme ay Diomaye comme ay ñeneen ak ñeneen ay ñoom Sa Ndiogou ñoom Cheikh Ousmane Touré ñeneen ak ñeneen ñooñu la mbir mi di am moo tax mbir mi ngi rafetaat lii mu wax nii li tax ma naan valeur yooyu moom mi ngi jël jigéen joo xam ne nee na dañ ko fa wàcc takk mbindaanam déedéet xam nga lu mu doon Doudou Wade boo doon nit ku baax danga naan jigéen ji sëy ci kër gi te mënuta am toog lu yàgg taxaw amul doom mu jàpp ne du am doom jël mbokkam wala nangamam ne sa jëkkër kii de su ma sañoon nga jël ko am na waaw soxna Anta Ndiaye Mbacke mi way juru sëñ Cheikh Anta Gaawaan jigéenu Mamour Anta Sali la bi nit waree Mamour Anta Sali
dafa laaj ndax dagan naa ko ñu ne ko waaw ñu ngi ci safar ji nag dañuy safar ba tey dañuy safaraale ma wax leen similitude yi am ndax dagan naa ko ñu ne waaw mu ne bu nangoo de mën nañ maa muur ma doon soxnaam moom mii jigéenam Anta Njaay Mbàkke daal di ñëw dugg kër Maam Mor Anta Sali moom moo recommandé soxna Jaara ndax soxna Asta Waalo la xam ne ko doomu Asta Waalo ji di bu ma sañoon nga jël ko soxna ndax mbaax gi ci moom mu jël ko soxna sëñ bi dem na ba këmmal moom Maam Mor Anta Sali Lat Joor tëdd guddi gént yu raglu gént gi ñëwaat ba mu nettali ko kilifa mu ne ko am na soxna su nekk ci sa ëtt bii am na doom ji mu war a am bu juddoo sa kër gi wal xiyaasu billah waroo koo denc ku mel sàngam ak sàngam moo ko war a kii Lat Joor xayma ci xelam xam ne critères yi ñu ko wax te bëgg na soxna si waaye liñ ko wax ci jëmmi Maam Mor Anta Sali ji rek la daj jege Lat Joor jógee këram ñëw kër Maam Mor Anta Sali ba muy wax ak moom soxna Anta Njaay dégg na ndey li waaye fekk na Maam Mor këmmal am ñeenti soxna si biñ déggee ñëw ne ko yow xanaa déggoo li la Lat Joor wax mu ne ko waaye damaa këmmal mu ne ko déedéet danga may bàyyi maanaam wàcc ma may ma baat ma nekk ci kër gi kenn xamut uuf njaboot gi kenn xamut nangam ak nangam nga jëli kële kooku mooy yaayu sëñ Masamba Mbàkke borom ñaari kaala yi sëñ Masamba Mor Isa mooy magam yaakaar naa Mor Isa noonu noonu la mooy magam te magam jooju Lat Joor mooy baayam pour ngeen xam li rafet ci woonu murit ba tey moo tax bari na kër yooyu gis ngay taxaw naan waaw soxna sëriñ bu am nangami soxna te fekk xamoo li xew mënoon ngaa jël boobu am na ku daan ñëw bëgg jëkkëram lool jëlu gàlloom wala nangam jox borom këram te teew dañuy uuf njaboot gi Pastef ngor gi nekkoon ci maam yi jom ji nekkoon ci maam yi loolu la ñuy delloosi mag yi yàqkat ngeen yow li ngay wax nii bi ngay nekk PDS pourtant waroon nga xool fii la ngeen mënut la Pastef man la ngeen amut la Pastef am loolu ci lu mu lay dugal mooy lii Ousmane Sonko defal Basirou su ko Karim Wade defaloon Bara Gaye wala Tafsir Thioye mi nga topp tey PDS a fii nekk mais Karim amul li mbaax gi Sonko am moo tax mënut li Sonko man Père Doudou wolof day wax naan ni nga bëgg sa waay mel sa waay mën na nee bana mel waaye sa waaye koy mel man yàgg naa leen wax ne Abdoulaye Wade jurut doom tey nag Abdoulaye Wade nekk na fi lu yàgg Doudou àndoon ak moom le parti socialiste nga àndaloon contre leen ay jamono lu sotti nag am borom bu ñu yéen te nangam nag